soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bokki jur yi bokki taalibe yi ñoo ngi fii ci kër sëñ Touba gi nekk fi ak Serigne Cheikh moom sëñ Abdou Latif muy jotli ay kàddu rek yoo xam ne miinoon ngeen ko waxtu liggéey bi nga xam ne moom la ko sëñ daan liggéeyloo te mu daan ko sant mboolem taalibe yi ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi saa bu masaan noppi daana am jataay boo xam ne dana ko jataayoog noonu ngir sant bokki taalibe yi nga xam ne dafa àndoon na ñoom liggéey bi loolu moo tax tey ñu def jataay bi ñu toog ñu xam ne ba mu koy woote dafa waxoon ne bëgg na fu fi am murid nekk ci biir dëkk bi wala ci biti dëkk bi nu ñëw wuy si ànd ci liggéey sëñ Touba bi nga xam ne yàgg nañ koo def nga xam ne at mu jot ñu def ko ñaari yoon te kenn fàttewu ko donte woon ñaareel bi dana xat ci moom dana xat ci nit ñi ndax gàttandu màggal gi dafa gën a neex ci nit ñi gunge ko dana indi ay jafe-jafe yu bari waaye lépp nag suñu borom yooyu na ko ba ni mu ko bëggee woon mu amee ko ren te am ko ci amin boo xam ne wu sell lool ndax liggéey bu gaawee ni bu ren bi gëj nañ ko am wax dëgg yàlla am te mu set wi ci itam ni ñu ko bëggee woon itam ñu defee ko noonu loolu nag moo tax sëñ bi woote nii rek ngir jottali murid yi ak cant bu jógee ci sëriñ bi nga xam ne moom doon liggéeyloo bi nu liggéey bi noppee mu dellu ci moom ko ne liggéey bi àgg na ak cant ngoo xam ne dañu koy sarax sax nañ loolu waru na suñu diggante ak sëñ bi ndax sëñ bi moom ndax li ñu waxante ak moom mooy joxe nañ suñu bopp nit du joxewaat boppam di bëggaat leneen waaye nag mu sarax nu yéenanu ab soññi loolu rek a tax mu toog fii ngir soññaat murid yi gërëm leen ci santaane bi mu santaane te ñëpp wuy si wala ñëpp wuy si ànd ak moom ci liggéey bi ba ni mu ko bëggoon mu amee ko noonu te bëggu sëñ bi saa bu amee noonu suñu bëgg dana am loolu rek a tax sëñ Cheikh toog fii ngir wax ak taalibe yëpp kon ñu jox sëñ bi kàddu gi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nag bokki taalibe yëpp ma ngi toogaat ni ko sëñ Mourtala waxee jottaliwaat nuyoo bi nga xam ne nan ko daan waxee rek day jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha mi borom liggéey bi daan ko jaarale ci sëriñ Bassirou sëñ Abdou Khadir mi taxawul la liggéeyu màggal gi sëriñ Bassirou daan ma jox ndigal loolu ma daan ko jottali jëme ci bokki taalibe yëpp ma daan njëkk ji ja xalif général li Baye Fall waaye buñ ci jógee itam taalibe yëpp lañ ko jottali seex sépp kilifa yëpp ak waa dëkk bi ñëpp ak jawriñ yëpp ñu daan leen woo fii ay jataay ñu toog di waxtaan jataay soxna Astou Mbacké daan ko jiite daan fi woo ñi nga xam ne ñoom lañu tudd ay chef de zone ndax dëkk bi niñ ko séddalee ñu di ay jawriñ ak ñi jiite daayira yi ak kuréel yi tàmbale ci regroupement benn yi ba àgg ci borom garage yi ak sareet yi ñëpp buñ daan woote duñ bàyyi kenn duñ bàyyi fenn duñ bàyyi ñenn ñëpp lañ daan jot ndigalul sëriñ bi soññi leen ci liggéey bi loolu itam nii ko sëñ Mourtala waxee buñ ko mosaan defit ñëppay ñëw nu ànd ko ba defee ko ni ko sëriñ bëggee nga xam ne doonte da ciy feeñ ci ñaari woote yi bu ñu wootee di waajal màggal moo rëy goo xam ne am doole goo xam ne buy jub ñëpp dañ koy yëgandoo ñëpp dañuy waajandoo bu boobaa woote bi liggéey bi booba lay gën a bari day fekk dëkk bi amoon nañ at seetaluñ ko seetaliñ wow donte ci biir at mi société bi fi nekk muy UCC ñi ngi fi woon di liggéey ci at mi yëpp waaye nag niñ koy seetalee ci buñ bu ootee nga xam ne dëkk bépp ak roq yëpp lépp la ñuy génn ci biti donte nawet bi la sareet di ñëw dugg ci koñ yi génne mbalit mi ci kaw mbedd yi ñu waajal ko liggéey bu sell bu yaatu oto yi bari lool nit ñi bari lool ñëpp génn ñu liggéey bu sell diiru ñetti fan ñeenti fan ba juróomi fan ni ma ko waxee woon bu boobaa ñëppay génn Baay Faal yi ak seen lu ñu am ci oto yu ñu àbb seen jëwriñ ji ànd ci seen biir di abbo ay oto yu bari di ko fendi muy Mohamed Diop
noonu la regroupement bi benn yi di génne UGC dolli ay jumtukaayam Ecotra société boobu itam daan di fi yónnee si jumtukaay yam am yëpp ndax doomi dëkk bi moom ko muy Ablaye si la noonu lañ di waa dëkk bépp di génne itam nag kër yi seex yu mag yi daayira yi mbootaay yi ñëpp ay génn ndax liggéey boobu day rëy lool buñ ko defee itam dëkk bi day seet wecc woyof toy buñ ko ma defee ba noppi nag waxtuñ màggalee ba noppi ba gàmmu ba bisub gàmmu ba dee ci suba sa ci lañ daan mbaleem ñaareel mi doonte mbaleem ñaareel mi mu njëkk mee koy gën a diis ndax moo koy gën a yaatu ndax ci barab bi ci bari buñ ko saralee ci bu njëkk ba du taqaat ci màggal gi ndax yëngub màggal gi du fa am doole lool doonte dëkk bépp ay yëg màggal gi itam waaye fii gën a taqaat mooy digg dëkk bi moo tax dañuy baaxoo mbaleem ñaareel moomu ci digg dëkk bi lañ koy defee dañuy wax ne bu boobaa dañuy tàmbali see ci jumaa ji koñ bu ne dox jëm ginnaaw bañ àgg ci corniche ba bale mu njëkk bi ne dañuy wax ne fu waay nekk na fa tàmbalee ba dëkk bépp daj waaye lu mu ci mën a doon rek li ma bëgg a wax mooy yëpp a dox yëpp a yéwén yëpp la nit ñi def yitte ba mu set nañ ko bëggee nañ njëkk mi dëkk bépp setoon na ñu tonni ko yóbbu ko mu jeex moom ñaareel mi itam lépp setoon na set gënu bett sax ndax nii ko sëriñ Mot laa waxee léegi dana bett lool ndax jàppandi lool te defoon ne mën naa diis lool ndax xati jamono yi mu dajeel ak nawet bi mu dajeel bari ci daay mbooloo yoo xam ne kërise yoo xam ne mbooloo yiñ daan andi ci liggéey bi sax mbooloo yi nawet bi tax na malem ñaareel mi ci bari ñëwuñu waaye ànd ak loolu lépp yomb na yéwén na sell na te loolu la ci li sëriñ bëggoon te naka jekk biñ daan wootee leen daan wax mooy gëm nañ ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee bu nu fi jógee li nu bëgg lépp daanu ko am loolu nag ba nëgëni tey ji lañ ko gën a gëm nañ ne suñ borom danoon dimbale ci barkeb sëriñ Touba mi ñu doon liggéeyal ak barkeb Cheikh Mountakha mi mu taxaw liggéey bi ñun ñëpp danañu yëg ci suñu bopp ak jàmm ak yokk ak sell ak yërmande ndax liggéey bi sëriñ Touba da ko attan man ko te sëriñ Mountakha wax na ko ba tey am na ci mbale moo xam ne dafa waxoon ne ñett di ci mbale mi la gën a sell di gën a yombe xol bu sell ak xel mu sell ak set ci bàkkaar kon nag yàlla nañ na ko ci defal te gëm nañ bu baax ne nam ko waxee woon ni lay amee kon daal ci gàttal nan ko daan waxee buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee daan buñ fi jógee am li ñu bëgg defee nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee kon rafet gëm naa ne dañuy am li ñu bëgg lu ma ne sax rafet naa njort dama koy gëm bu baax duñ fi jógee ñun ñëpp danañ ko yëg ndax ñun ñii jëwriñ ñi mbale mi bu ñu toogee fii de soññente kenn ku ne mën ngaa nett li sa xisa wala nga wax ne yënga ci sa bopp ne bi mbale mi tàmbalee léegi yëngal sa yokku biir goo ci yokk goo xam ne gëm nga ne mbale mee la ko may ñu bari di wax loo xam ne jafe woon na leen te biñ nekkee ci mbale mi mu yomb leen te loolu itam ay xisa yu bari yoo xam ne yii ca sëriñ ba la jógee sëriñ Touba ci boppam nekk njaareem di seetalu dëkk bi di ci diggee bay wax ne sama dëkk ba di Touba comme fa seetalal ab xasab ma war loolu la kër ci àjjana ñu wax ne Cheikh Moustapha daana woote fii dinañ seetal penc mi day toog fi mu toog di seetal li ko wër di ko def ci poosam dañoo xam sëñ bi xam ak dëkk bi kon nun buñ déggee ba nëgë ni ñu dimbaleenu féetalewaat nu seetal dëkk bi te sëñ Mountakha daawit bokk ba ci ren waxaat na ma ko mbale mi dee leen ci def seen yitte lu ngeen ci man dee ko def bay def lu ngeen mënut ndax liggéey bu rëy la tawfeex ju rëy la joo xam ne ñëpp ko bokk ñu jagleel leen ko njariñ li ci ñëpp la jëm waaye ci yéen ñi koy taxaw ci yéen lay tàmbalee kon lu ngeen ci mën na ngeen ko def loolu danaa sant yàlla te waxtu wu ne may fàttali itam baat yi nga xam ne moom la ma sëñ Mountakha njëkk a wax bis ba ko sëñ Maodo Lamine Baara njëkkee wax seetal Touba ba mu ñëwee Daaru Minam ñu jël takkusaan ba noppi xam na ne ma Cheikh sëñ Baara de daa wax daa bëgg ñu seetal dëkk bi balaa gan gi sëñ Touba yi ñëw dëkk bi sëriñ Touba bi sell ma ne ko incha allah dinañ ko defee ni ngeen ko bëggee waaye bi mu jógee sëñ Mountakha ba taxaw daf ma ne Cheikh ma ne ko Mbacké ma ne liggéey bi de bu yéwénee ñëpp xaj bu desee nag suñuy mbagg lay wàcc suñu bopp lay dal ma ne ko dara du ci des ni ngeen ko bëggee lay amee ndax ñëpp xaj te loolu nag kon niñ ko bëggee woon amee nañ ko kon yiw yi ñëpp ci xaj ñëpp koy gis ñëpp koy jariñoo kon képp ku ñu woowoon ne la
tàllal nañ loxo ngir ñu ànd liggéey bi nga wuy sinu naan liggéey bi ba liggéey bi sell noo ngi lay santaat ci turu sëriñ bi di la jaajëfal turu sëriñ bi xam nañ ne payu sëriñ bi moom fu waay nekk te laal ko dana la ci fekk noo ngi fasaale sax ñi nga xam ne am nañ yéene mbaa ñi nga xam ne buñ ko yéegoon def ci yéeguñu ko ñëpp fasaale nañ leen ndax xaj nañ ci mbirum suñ borom moo mën a dajale adduna li muy def bu neexee taw boo xam ne Sénégal géppee tooy bu ko neexee taw boo xam ne adduna sépp dañ ko yëg mu jógee ci penku Afrique di taw jëm soowu ba Afrique gépp taw ku man suñ borom man loolu mën naa sédd lay xeewalam ci dëkk bi Serigne Touba bi ak njabootu Serigne Touba gi ak réewum Serigne Touba bi yàlla na ko def waaye ni biir liggéey bi it noo ngi ci fasal Serigne Mountakha gën fee yàgg gën a wér saytu liggéey bi yóbbu ko fa mu ko bëggee te naan ko moom te ñun ñaanal ñëpp nag nu moom dimbali mu fekkewaat ko déwén mën ko fekkewaat kenn ku ne sa kàttan yokku sa wér yokku ba loo ca defoon nga mën caa def lu ko ëpp ba nu mu yombe woon at mu ne mu gën naa yombe bëgg dem képp de gis naa koo xam ne ku yàlla baaxal la borom man la mais du taalibe Serigne Touba waaye ab jullit la bu bëgg dëkk bi bëgg Serigne Touba itam bëgg dem képp la ma naan fas naa yéene boo ci àggatee am na ay pexe ak i xalaat yoo xam ne dinaa la ko jàppalee ba liggéey ba gën a yomb kooku ne ginnaaw moom ma doon wax loolu te ba ma wax ma nga ci Tiwaawan kon ñi ne ci dëkk bi di njabootu Serigne Touba gi ne kenn ku ne fas loolu laxasaayoo loolu te moo ne pas-pas boobu de mën naa tax nu fekke déwén yàlla nañ na ko ci defal ba nu fekke ko àndaat ko yéwénal ko lépp sotti jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñaanal ñëpp ci barke sëriñ bi mbir mu jub aju ju faju ko defa nag wér taw feexi tey si jërë ngeen jëf soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane